أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى قديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer bi nga xam ne mi ngi tàggatoo ak ñun di ñaan lépp luñ ci jaamu yàlla nañu ko yàlla nangul te falal ñu ko te ñu teewaat ko déwén su ko defee ñu indi ak leeral ci lu jëm ci asakay mburum koor. asakay mburum koor nag dafa am ñeent yoo xam ne moo ko tënk te ñeent yooyu benn bu ci nekk mat naa xam wala balaa ñu ci ñëw ñu def benn laytaay rek door a ñëw ci ñeent yooyu. asakay mburu koor buñ ko waxee ci lislaam mooy jox jullit bu ñàkk lu mën a dunde ci bisu korite gi. su ko defee nag bopp bu nekk la nga koy génneel mi ngi toll ci saa danañ ci ñëw. saa boobu ngay joxe nag yaa ngi koy jëlee ci ñam yi nga xam ne moom lañ ëpp lu ñuy dunde. kon bu ñu waxee asakay mburu koor ci lislaam mooy loolu. asakay mburu koor nag ateem ci lislaam mooy sunna waajiba la. sunna la soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaareelu at ci gàddaay gi ci la ko suñ boroom sant ngir mu sant ko aw xeetam ñu di ko taxawee di ko def. asakay mburu koor ndax alquran tudd na ko lenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy firi alquran nee nañu li suñ boroom subhanahu wa taala di wax ci suratul A'la di wax naan qad aflaha man zakka nee nañu asakay mburu koor la ci jublu. kon borom bi nee na ki nga xam ne moo ko génnee kem niñ ko sante kooku de dana am ak texe. bu ñëwee ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci rot ci ay xadiis bari na lool di wax ci asakay mburu koor faratal giñ ko faratal ci aw xeetam. manees nañ cee doyloo rek xadis bi nga xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal asakay mburu koor. mu ne nag asakay mburu koor képp koo xam ne joxe nga ko avant ñuy dem ca julleekaay ba loolu de asaka la joo xam ne des na ko nangu. waaye képp koo xam ne danga amuk sàggan ba julli ji ba ñëw door koy génne loolu moom sarax lañ koy jàppe waaye yool bi nga mënoon a am ci asakay mburu koor doo ko ci amee. asakay mburu koor nag li tax lislaam santaane ko nee nañu ñaari mbir rekk ko waral. ñaari mbir yooyu ba ci njëkk benn mi day dellu ci ki nga xam ne moo koy génnee, ñaareel ba di dellu ci ki nga xam ne moom lañ ko jox. ki ko génnee njariñ lim ko amal mooy da koy jàngal mboolem njuumte ak mboolem rëcc yi nga xam ne def na ko ci biir weeru koor. ndax aji woor ji du ñàkk mos léegi mu def ay njuumte ay manqué yooyu nag lay tax ñu man koo réparer man koo jàng mooy nga génne asakay mburu koor. saa boo ko génnee rek mboolem manquement yi amoon yëpp da koy jàng. sore wut ak tey boo doon julli am loo wàññi ñu ne la sujootal xabla salaam wala baada. niki noonu asakay mburu koor noonu lay jànge manqué yi nga xam ne mooy am ci biir weeru koor moo xam wax la wala jëf la baalu ko nuru. kon amal na solo ki nga xam ne moom moo ko génnee. njariñ li nga xam ne moo ñeel kiñ koy jox njariñ li rek mooy bisu korite gi mu am lu mën a suturloo moom ak njabootam bañ a génn
di yalwaani ci kon loolu am na solo ki nga xam ne nag mën na koo génne te génnew ko nee nañu am na ñaar yoo xam ne yàlla mën na koo nattoo bi ci njëkk mooy yàlla mën na laa nattoo sa jaamu yàlla yi nga defoon ci biir weeru koor mu am ay manquement loolu mën naa nekk kon gaawal nga génne ko ndax jaamu yàlla yi nga defoon ci biir weeru koor mën a mat sëkk bu ëllëgee nga mën caa am yool bu baree bari beneen bi ci des bi nga xam ne yàlla mën na koo nattoo ko mën a génne te génnew ko mooy suñ borom subhanahu wa taala mën naa dog sa wërsëg mën na koo dog ngir lan mbugal la ngir ñàkk gi nga ko ñàkk a génne kon daal génne gi moom mat naa bàyyi xel bu baax mat naa sonne kon day mel ne ñaar yooyu moo tax lislaam santaane ko bu ko defee ñeent yi nga xam ne moo mat a xam ci asakay mburum koor dañ naan ba ci njëkk mooy ki nga xam ne moo ko war a génne ñaareel ba mooy ci luñ ko war a génne ñetteel ba mooy ban waxtu lañ ko war a génne ñeenteel ba mooy buñ ko génnee ana kan lañ ko war a jox kon ñeent yi rek moo mat a xam ci asakay mburum koor buñ ñëwee ci ki nga xam ne moo ko war a génne mooy ab julit kon faaw da ngay doon julit kon yéefar moom asakay waru ko ñaareel bi mooy da ngay doon gor kon ca ba woon ku ma saana nekk jaam asakay mburum koor du la war sa sang moo la koy génneel kon day mel ne tey moom ñëpp ay gor lañu ginnaaw boo nekkee julit nekk gor bi ko ñetteel mooy na nga doon koo xam ne am nga loo dunde ci bisu korite ba mu des la des asakay mburum koor war na ci waaw asakay mburum koor kon war na la yow jullit bi doon gor am loo dunde ci bisu korite bi ba mu des niki noonu la ware képp koo xam ne ak dundam ci sa loos la gàllu nga génneel ko képp koo xam ne ak dundam yow la war yaa ko war a génneel moo xam say doom yu góor wala say doom yu jigéen bu dee doom yu góor nag li feek matagun mukallaf yaa leen koy génneel waaye buñ nee ba mat mukallaf ñoom ñoo ko war a génneel seen bopp bu dee jigéen nag bu demee ba am borom kër bañ jébbal ko kooku moom doo ko génneelati borom kër moo koy génneel ndax ab dundam dala wàcc say soxna yaa leen ko war a génneel képp koo xam ne soxna la rek yaa ko war a génneel mooy koo xam ne mi ngi ci bu mu sëy bu fekkente ne koo fase woon bu fekkente ne ñetti fase yi la lislaam limiteel àgg na ca waaye nag dafa yóbbaale ëmb kooku yaa ko war a génneel ndax ak dundam ba léegi yow yaa ko gàddu niki noonu say jaam ba woon mooy bu njëkkoon boo masaana am ay jaam yaa leen koy génneel niki noonu ñi nga xam ne ay liggéeykat lan ñu mën koo tudde ay mbindaan ak yooyu yëpp yaa leen ko war a génneel kon daal asakay mburum koor war na la yow nit ki bu dee jullit nga doon gor am nga loo dunde ci suuru koor rek ba mu des ak ñëpp yoo xamante ne yaa leen war a dundal yaa leen ko war a génneel amaa koo xam ne ak dundam waru la ñu ngi tey koo xam ne danga ko fat rek ngir sag mbaax ak bëgg lu yéwén kooku moom boo ko génneelee baax na mais boo ko ñàkkee génneel kenn du la ci teg benn daan ndax ak dundam waru la sa ñaari waajur buñ ñàkkee yaa leen ko war a génneel sa ñaari waajur buñ ñàkkee yaa leen ko war a génneel ndax seen dund yow la war kon loolu mooy li aju ci ki nga xam ne moo ko war a génne buñ ñëwee ci liñ ko war a génne nag moom mooy dañuy seet li ëpp ci li ñu dundi ci jamono boobu te lu mel ne sunu réew Sénégal li ëpp li ñu dunde moom mooy ceeb waaye nag su boobaa da ngay xool bi nga xam ne moo digg doomu nga génne ko ci waaw boo ko génnee ca ba nga xam ne nag moo gën a seer ba tey baax na waaw waaye ngir bañ nga lor sa bopp bay jël la gën a bari waa mbaa ngay lor ki nga koy jox bay jël li gën a suufee loolu la ñu bañ moo tax da ngay seet li gën a digg doomu nga joxe ko bu ko defee
li ñuy génne saa lay toll saa mooy arbaatu amdaad ñeenti mudd ci muddum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa boobu nag nee nañu mooy tolloog ñaari culo ak genn wàll liibar waaw bu dee da ngaa pare ngeen génne ko ci maanaam ceeb bu dee ci xaalis nag ñu ngi tolloog 1000 francs am na sax ñu ne boo gisee ñu ne la 1000 francs yi maanaam mooy li gën a mat am na sax ñu naan 9000 bu dee ceeb bi am na ñu naan ñaari culo donc waaye ngir def la gën a mat moo tax ñu ne la dolli ci genn wàll liibar 9000 yooyu defal 1000 francs rek moo gën a noppale waaw su ko defee nag mu mel ne bari waa na ñuy dégg ndax asaka mburu koor ma des nañ ko génne ci xaalis wala déet waaw mu mel ne dañuy wax naan cosaan li daal moo doon nañ ko génne ci ñam waaye teewul boo ko génnee ci xaalis dana baax ndax bu ñu xoolee li tax lislaam santaane asaka mburu koor mooy rek bisu korite gi nga mën koo jox miskin bi mu mën a faj ay soxlaam waaye fii jamono tollu tey fi soxla gën a mën a fajoo mënees naa wax ne xaalis la ndax tey ñam bi boo ko joxee miskin bi boo moytuwul fa la koy teg mu yàqoo fa rek waaw kon nag day mel ne xaalis ci boppam jamono bi mooy li nga xam ne moo gaaw a mën a lijjanti nit ndax bu dee lu ñu war a ndugg la mbaa lu war a jëm ci ay colka la yaakaar naa xaalis moo ko gën a mën a régler tax jamono ji ñu ne cosaan la daal moo doon ñam waaye nag teyit boo ko génnee ci xaalis moom loolu moom baax na te yaakaar naa tey miskin boo waxoon ne ko ma jox la ceeb mbaa ma jox la xaalis yaakaar naa xaalis bi lay jël ndax xam ne ne soxlaam ci lay gën a mën a gaaw a fajoo kon ci loolu lañ ko war a génne ban waxtu lañ ko war a génne ñu ne waxtu wi ñu ko war a génne mooy rek bu la wóoree ne weer wi maanaam feeñ na séntu nañ ko ba gis ko nga xam ne weeru korite moom teru na foofu la commencé war gi ba keroog ñuy julli ji ba ñëw daga na nag ñu nga génne ko lu jiitu suuru korite gi loolu nag ngir maslaxa la loolu lañ tuddi waxtu jawaas ngir rek bu fekkente ne lu ñuy dajaleel ci barab ñu mën koo teel a dajale wala bu dee looy jox am miskin nga teel ko jox moom mu teel ci lijjanti boppam moo waral lislaam daganal lu jiitu ñetti bisi korite waaye daal bu weer wi feeñee rek jàppal ne moom waxtu war gaa ngi noonu ba keroog ñuy julli ji foog fi génnee baax na buñ julli jee ba ñëw nag nga koy door a génnee yool bi nga mënoon amee ci boo ko génne woon ca waxtu ba mu ware boobu moom faat na la waaw waaye nag bu fekkente ne génne woo ko ba julli ji ba ñëw lu tax mu wàcc la ab bor la boo xam ne mi ngi gàddu ci soloos war nga koo gaaw génne loolu tamit mat naa bàyyi xel boo ko mënutoon ci waxtu bi mu waree ñu dem ba julli ji ba ñëw nga koy door a man boo ko defee baax na waaye warul la kon loolu tamit mat naa xam kon loolu mooy waxtu wi nga xam ne ci la ware asakay mburu koor kan lañ ko war a jox kiñ ko war a jox mooy ab jullit faaw day doon ab jullit kenn du ko jox ab yéefar waaye tamit day doon gor ba mu nekk jaam bi ci tege mooy day doon ko xamante ne daa ñàkk gi nag nee nañu mooy ko xam ne daal dund atam manqué na nee nañu ñàkk gi ci loolu lañ koy tënk dund atam daal buñ ko xoolee matul sëkk kooku mën naa jël asakay mburu koor kon daal xam naa loolu mooy li nga xam ne moom lañ tënkoon ngir man koo laayante biir ak yéen ñu ngi jégg lu baax lu ci jub suñu borom la lu ci dëng suñu méthode la di ñaan rek yàlla ñu suñu borom nangul lépp luñ ci jaamu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu